Bakassa Mass Diakh. Mang len di nuyu. Andi cek. Ñi nga fi lim. Sama kilifa. Nena kilifam. Alhaji Serigne Samba Ndiaye. Ak Alhaji Alhassan Sar Mubarak mi. Tok. Digënté kër mam Alhaji Malik. Ci njitu Serigne Mansour. Xarit général de Tidiane. Lu am Casamance. Serigne Mansour. Yalna Yalla guddal faram. Amin. Yalna Yalla guddal faram. Mo kilifa dina yépp nak. La ci bolé ñaanal ñaan do ko nak. Amin. Amul différence. Mune mom amul différence ñepp la wax rek. Xamuñu ko. Ñom xamuñu xaji ak sét. Xamuñu Tidiane. Ñom xamuñu Tidiane. Mourid. Qadir. Layen. Ibadurrahman. Falah. Muslim. Bu mëna doon rek. Ñi ñu bokkul diiné sax néna ñom ñi xamné bokku ñok ñom diiné sax ñuy catholique respecté nañu leen ngir yalla né ñomit yalla mo leen bindal jamm yalla ma sha Allah ñi ngi nuyu Cheikh Silla ñi né ñi ngi nuyu Cheikh Silla mi tok ak oustaz karamba silla ak mohammed gassama sarak rakam ak kilifa yeb karim si mi tok di suñu rak de sen rak di sama dom bay de dom bayam sen njabot la neena suñu njabot la fi la nek seigne mansour ne na bok ci delegation bi ñew fi tew waron nañu mat sax lu mat fanweri nit neena waron nañu mat fanweri nit waye jamono ji dafa xat élection ak yenen avion bi ñepp mënu ñu ñew motax ñoom dañu ñew ñi ca dess tok ci khalifa ba jang fay kamil ñaanal fa rakku khalifa bi waye di suñu sang di Cherif Aliou Haider di sétu yenenbi sallallahu alayhi wasallam waye di borom xam waye nak muy borom xam te xam yalla ko teral te xam neena yalla moko teral yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajatin neena yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajatin al iman wal ilm yalla bolé neena yoy la yalla tenk bolé ko muy ko am iman nak neena ko am iman muy ngam am ilm muy xam xam la koy rafetal moy al amal salih gif ju rafet te lolu nono la ki ñu ñak nekewon Cheikh Ismaïl.